xalaat ci ëllëgu ndaw ñi avenir ndaw ñi ci wàllu liggéey parce que bu ñu suqalee entreprise yoo xam ne xëy na lang nañu tey si mun na nekk parce que bul fàtte ni premier ministre interpellé na ñi nga xamante ni bi ñooy ay ñoom ICS yi fi nekk nga xam ne Sénégal amu ci pourcentage boo am solo nga xam ni ñooñu li ñuy am ci am koom tey bu ci suñu état bi amee loxo am lu mu ci téye mun nañ ci sukkandiku pour relancer waat yeneen i entreprise entreprise yi soxla ñu suqali leen bari na tey ak yeneen i société mel ni ki poste tey poste soxla na ñu suqali ko mais fan lañu koy jaaralee bari na yeneen yu mel ni poste yoo xam ne soxla nañu ñu suqali leen waxuñu nag entreprise boo xam ne dafa dee ba noppi comme ay SIAS comme ay Ama Sénégal comme ay Sotrac yooyu pratiquement dee nañu ba noppi mais entreprise yi nga xam ne dañu lang ba noppi ni ñuy fexe ba suqali leen donc premier ministre bu amee xalaat boobu mën nañ ci rafet njort te loolu dafa am solo ci wàllu emploi ndaw ñi dañu am fu ñu liggéeyee te ab dëkk itam dañu koy industrialiser mais ci façon boo xam ne aussi dafay méngoo ak environnement bi pas industrie yoo xamante ni bii dafay rey ña mu dëkkal tey boo demee quartier Ngagne Diaw Thiaro yi ça fait 20 ans ñu ngi joytu seen dëkk ak usine chimique bi nekk ak ñoom kan moo fekkee sama usine bi boo demee tey Tëngéej maam góor Diazaka xeex na ci ba dem ci police ci benn dépôt béton bu ay indien implanté foofu Tëngéej kenn mënu ci dara teg fa ay gardiens ay sénégalais yoo xamante mënoo fexe ba jige dépôt bi mais nooy fekk fu ay nit dëkk ba noppi nga def fa dépôt béton di sonal nit ñi bu cher yéey liggéeyukaay yooyu nga xam ne ay liggéeyukaay fictif yu amul fulla bëgg a daaneel wala nërmeel yeneen entreprise yi ci des la ñu war a jubbantiwaat teg ko ci loxoy ay sénégalais ba noppi ay sénégalais di ci liggéey ñu sukkandiku ci relancer waat yeneen société donc gouvernement bi fi nekk nii am na ay techniciens ci côté boobu am na ñu am xam-xam ci côté boobu xam nañu bu baax nan la ñuy gérer cette situation pour mën a soqali ay entreprises yu bëri yoo xam ne sëngeem nañu te def bokk ci politique gu président de la république. donc bu ci premier ministre waxaat ci bëgg démb gis nga conseil interministériel bi wax na ci wàllu nit ki ak 3 métiers yi ko encadré yu mun na defandoo ñetti yëpp à la fois tout dépend fi muy dëkk géographiquement mun na nekk baykat sàmmkat nappkat noonu la mën a nekk itam ci bu fekkee sénégalais bu demee France mun na am ñaari liggéey bu demee faneen mun na am ñaari liggéey mais pourquoi pas Sénégal aussi. nit ki mun na am ñaar ba ñetti liggéey tout dépend ci li ko yitteem di jox ak fi ko yitteem di yam lool donc boo amee gouvernement boo xam ne xalaat na ci loolu veillé na ci loolu pour relancer waat yeneen ci ay entreprise mënoo def loolu applaudir tàccu te am yaakaar ci nii daañu ko sottal gis nga Xalifa coow li mooy les détracteurs ñoo fi nekk rek di wax. te li ñuy wax seetuñu ci dëgg mais ku fi daaw jéeg fekk la fi ren fekk la fi nga xam ne Sénégal tegu na ci yoon. moo waxee daaw jéeg mooy ku fekkee nguuru Abdou Diouf fekkee nguuru Abdoulaye Wade fekkee nguuru Macky Sall fekkee nguur gi xam ni parce que jamono jooju génération yi fi nekkoon li ñu doon may Abdou Diouf may ko Abdoulaye Wade duñ ko may Macky Sall duñ ko may Diomaye Faye parce que nit ñi dañu exigeant ba nga xamante ni bii li ñu bëgg foog ñu bàyyi loola ci xel c'est vrai que jiite Sénégal guddi yombul parce que indiscipline bi moo dominé. parce que li tax mu demee noonu mooy sanction yi moo xaw a woyof mais comme kilifa yi bàyyi nañ ci xel te xam nañu li leen di xaar te xam nañu ni am na ci yoo xam ne sanction dong moo koy lijjanti dinañ jël seeni ay responsabilités incha allah ci politique boo xam bu ñu ko mënee bu ñu fexee ba jox président majorité nga xam ne lépp dafay nekk ci loxo muy doxal Xalifa di nga gis changement bu la bett ci ni Sénégal di doxee. gis nga jeune sénégalais ñun sénégalais ñun africain dañoo am problème mu embauche. c'est-à-dire ñun ñoo complexe ci embauche Xalifa li gën a tardé liggéeykat bi mooy embauche. CDI yow société boo xam bu la defalee CDI la mu war a àndal ci avantage du ci ànd ak dara à part cotisation caisse de sécurité sociale yow demal caisse de sécurité sociale nga laaj trimestre xale ñaata la ñuy fay chaque xale. boo ci sukkaree kaasu café doo ci ataaya
loolu da mooy avantage bi bu dee jigéen boo tollee diggante jël congé maternité ñoom ñu lay fay sa salaire à part ça nga am benn numéro IPRES pour boo retraité demal xool mag ñi fayeeku ji pension nga xool ba xam la ñuy fayeeku ji di farang ak amoon benn revenu stable bu ñu nekkee ba ñuy dee ban moo leen ci gënal mais ñun ñoo am problème mu embauche boo xam ni amoo assurance maladie kenn deful la cotisation IPM boo tawatee yaay faji sa bopp boo accidenté yaay taxaw sa bopp yow sa CDI lu mu la jëriñ alors CDI bi nga signé nga foog ni ay avantages nga ci war a am mooy commencer nekk liy indi sa bañante ak sa chef d'entreprise parce que da ngay foog ni avantage yooyu dafa war a nekk ak yow tout le temps alors tel n'est pas le cas moom mu teg ay conditions yow nga teg sa ay conditions c'est ce qui mujj fasto pourquoi ñun ñu am problème mu CDI alors yow war nga liggéey boo xam ne Khalifa boo amee ambition comme ki lay liggéeyloo saa bu bëggee dem da ngay dem saa bu bëggee bàyyi da ngay bàyyi mais am na ay liggéeykat yoo xam ni ñu leen di maltraiter ni ñu leen di sonalee ci ñu bëgg a dem te duñu dem jaaduwul ni kuy liggéey da ngay jël exemple mooy chauffeur sénégalais boobu fi chinois yi doon dóor te ñu sotoon ko te mu doon carrière wax ji demoon tribunal yaa ngi koy fàttaliku lan moo ko sabab parce que nit ki yor oto bi muy chauffeur bi ki ñu doon sotoon noonu parce que kooku day liggéey am embauche te xamul moom lan mooy waxee fa parce que xamul ni bu yàqee matériel ñu jox ko demande d'explication bu convaincre patron bu daf koy mise en pied te xamul ni mise en pied day imputer salaire parce que xamu ko parce que amul parce que dafa demander dugg ci monde bu mu maîtriser wul am na embauche xamul demande d'explication mu expliquer ba noppi xamul ni mise en jour bi dañ koy dagg ci salaire am léegi li ñu dagg ci salaire am moo ko naqadi ñu signé loo ko que jot nga xaalis mu ni du ko signé mu ni du signé parce que salaire am dafa manqué kon du signé xamul ni 5 francs boo koy jël salaire nga war a signé alors moo signé woon demande d'explication moo signé woon mise en jour ñu dagg salaire am mu ni du signé bulletin de salaire bi alors dina jël xaalis bi kooku dañ ko dugal ci benn créneau bu maîtriser wul gis nga li ci mujj ñu xeexoo ba chinois yi c'est vrai que li ñu def du yoon ñaaw na mais bi ñu demee tribunal téyewuñu leen parce que à part agression bi am muy xeexoo bi te ñu xool li sabab xeexoo bi après téyewuñu leen nekkul procès bu ñàng par rapport ak fay mu virulent yi woon tas ci àdduna bi moo tax liggéeykat yi li ma leen di conseiller surtout ñi may jooyal toujours nekk ay ciment di Sahel ak yooyu liggéey leen selon fi ngeen toll bu ngeen gisee lu gën ngeen dem ndaw dafay am ambition ndaw du tënk boppam ci fenn ndaw dafay am ambition boo tënkee sa bopp fenn itam xalaatal yeneen beneen bu mel noonu muy ñaar Khalifa ndaw dafay am ambition ndaw dafay du tënk boppam ci këyit bu fekkontoo ni embauche Sénégal dafay ànd ak li embauche yépp di àndal mais embauche Sénégal change yow tey boo dugg ci entreprise du ci contrat ngay xàmmee situation liggéeykat yi mënoo xàmmee ki am CDD ak ki am CDI mënoo xàmmee ki am CDI ak ki def prestation man de personnellement Khalifa li ma gën a rëccu mooy CDI yu ma signé fu man di doon nag parce que daf lay tardeel da ngay war a démissionner léegi doxi sa soxla léegi ñu ne la doo dem boo démissionner dafay am préavis pour 1 mois nga toogaat te fekk noppi nga ci société ba yow ñu lay këyitloo. te nga toog am na ñoo xam ni dañ naan la 3 mois ngay toog solo ni ñuy calculer seeni ay fan ak nangam nga war a dem congé ñu wutal la ay fan yooyu dem wala nga war a dem màkk ñu naan la fan bii nga def bii ak fan bii ak fan bii wala nga war a voyager Khalifa lu mu ci doon dama ci dund expérience boo xamante ni bii kenn xamul lan la seede yi baaxul ci yu bëree bëri yow nekkal comme administrateur ñu liggéey loolu jox la aw këyit booy signé
bu ñu la defee remaniement yow nga dem tout court loolu lay conseiller surtout ñu nekk ci carrière yi waa ji nee na dañoo am ay embauche suñu ay embauche demul inspection du travail raison de plus li ma doon wax ñëw na. ay problème raison de plus ñëw na et après ñoom lu ñu ci man lan la ñu mënal entreprise bi lan la ñu mënal société bi et puis bu ñu fàtte nii même société bi aussi dafa am ay droit bu la dee liggéey la bu yàgg ma ni amatul ci yow satisfaction am na droit dàq la. yoon nag mooy soog a ñëw définir nan lañ lay dàqee lan mooy sa ay droit lan mooy sa ay wareef mais yow mi ñuy dàq bu fekk waajaloo woon da nga jëloon sa dund yépp aj ko ci CDI bi mais yaay nekk perdant bi. donc ndawi Sénégal foog ñu gën a am motivation foog ñu gën a xool ni yëf yi du këyit du appellation yëf yi laneen la lu nekk ci kanamu loolu. muy courage bi ñuy am pour mën a tabax benn avenir bu dëgër boo xam ne du nekk ci loxoy kenn wala mu aju ci retraite wala mu aju ci ay indemnité caisse de sécurité sociale.